asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan suñu réew bii di Sénégal ñu koy dàkkantale le pays de la teranga ñëpp xamee ñu jàmm teranga ak yu baax moo ngi bëgg a yàqu moo ngi bëgg a nekk réewu fitna ñu seetaan vidéo bi dellu si waat. li fi xew fii tey jii nu mu demee lan nga sa xam. waaw li fi xew daal demeewul neen ñun dañoo ñëw yegg si même pas 5 minutes mais bu ñuy taxaw moom ñu ngi gis waa ji muy def demi tour di dugaat si kër gi. si la ñuy dem toog fee maag sama waa ji même pas 5 minutes am booy bu taxaw si kaw terrasse bi yuuxu jàpp leen si laa daw topp si ginnaawam seen ko mu ngi yor benn paaka bu weex ma daw ba poñee ko ginnaaw ne ko lan la mu ne ma damaa rey nit ma ne ko dangaa rey nit mu ne ma waaw ma ne ko kon dañ lay rey si laa ko dóor ñu songoo ñuy njëkkante paaka bi maag moom si la sama waa ji ñëw daw ne kii rey na nit. ban waxtu la woon loolu. ay 2 heures parce que koñ gi fi dafay wéet. ay 2 heures la parce que waa ji mënoon na ko rey ba génn dem yoonam. ki mu rey kan la góor la wala jigéen. jigéen la rey ah bon ñaata la toll ko jigéen bi. ki jigéen à peu près 28 ans waaw côté boobu waaw bu góor gi moom. Marème Diagne la dëkk. xale ki mu rey ci kër gi la dëkk. ci kër gi la dëkk doom paa bi la. ah oui doom paa bi xanaa kër gi amul ñu fi nekkoon jamono jooju wala. bon kër gi moment boobu noonu borom biki bi moo fi newoon. ak gel bi si boppam ak yaayam ak rakam. ndaw si ci lan la doon yëngu. femme bi exact xaw ma lu muy liggéey waaw. waaw bi la waa ji waxee ne rey na nit après ngeen jàpp ko. bu ma waxee rey naa nit si laa ko dóor. am benn booy bu tudd Fallou génn fekk ma fa maag moom ñoo ko dóor ba dugal ko si kër gi. si nañ ko dóor ba takk ko. si la nit ñi commencé ñëw nag. mais man bu ma yéegee si kaw ba gis ndaw si mu tëddee ma wàccee dama ko dem rey mais paa yi si boppam ak waa koñ gi maire yi ñoo ñu téye bàyyi leen jàmm am na loo xam ne du liggéey police. gis nga nit su rayee nit dañ koy rey dañuy waxante dëgg. kii du kon bi nga yéegee si terrain fekk na ndaw si bu ma yéeg si kaw femme bi génn na yaay moo ko xëcc ba si kaw si dër bi foo fees dell ak deret bu ngi mel ni maanaam yaa ngi tiim sa gëlëm la ray gis nga suñ ko rayoon tey jii du demee neneen mais koñ gi foo jigee paa yi téye la ko jàppee takk ko après police moo ko jël si. waaw police yàq nañ ko lu yàgg police di koy soog a jël si même sapeur avant woo nañ ko ba sonn mënuñu leen jot papaam ni ñu mujjee woo papaam moo dawal otoom ñëw fii kii moo ko wàccee si kaw dugal ko si 4x4 bu dëgg bëccëg gars dañuy agressé dañuy këf xanaa amul ay lamp. amul lamp amul dara am na loo xam ne nag maanaam jeune koñ gi ñoo ko war a taxawee muy sécurité koñ gi ñun ñoo si war a taxaw yaa ngi dégg du liggéeyu police. waa ji bi ngeen ko jàppee lu mu wax fan la dëkk ak. waa ji depuis démb lañ tase mu may naan yóbbaale ma police ma ne ko mënu ma laa yóbbaale parce que nii laay aw. lii lépp ñuy gis nag du lenn lu ko waral lu dul tubaab bi ñëw wëlbati suñuy xel yàq suñuy société yàq suñuy valeur ba léegi da ngay dégg xew-xew yi sax da ngay laajte ndax lii Sénégal la amee ndax biir Sénégal la xewee wala yeneen dëkk yu ñu wër parce que dañ ko tàmmul dañ ko xamul léegi réew mi sécurité kenn amatu ko fi foo tourner meurtre gauche meurtre droite nit ñi di rayante comme ay weñ comme ay mala la ñuy rey wala du ay doomu aadama yu am bakkan la ñuy rey daal foo tourner rey bi tubaab bi ñëw ne ñu waa ñun peine de mort moo bu soxor la islam dafa soxor islam dafa lii ba tax na daal ñun ñu jël peine de mort teg ko fële ba ku mu neex rek boo jotee leen nit sax daa sa paaka reen ni maa nga jam yàlla mi sàkk doomu aadama xam li mu bind lan la wàcceel ñu charia ne leen atte woo leen lii ñu jël ko tegee ko fële di topp ay laïcité ay loi laïque ak yoo xamante ne kenn xamul fu mu jugee duñ ci mës a am lu ñu neex ki ñu rey daal moom fii ku dee yaa perte say mbokk ñoo perte mais ki reye moom ñoom dañuy am ci moom compassion dañuy am ci moom yërmande dañ koy bàyyi maa ñu tëj ko ci prison bi rek loolu rek mooy punition am amul dara luñ koy fajee leneen fu ñu toll di yuuxu justice droit de l'homme léegi droit de l'homme ba ci lañ ki ñu rey mu tëdd dee moom du homme wala amul droit wam mooy ki ka rey ñu rey ko ni moom mënoo servir beneen justice buy équitable lu dul ki rey ñu rey la sentence bii nag ñu jël di làqatu ci ginnaaw ay loi yu protéger ay criminel nga rey doomu aadama dem dugg tëdd benn 5 ans 6 ans bu yàggee ba yàgg 10 ans te du sax yegg 10 ans nga génnaat doxi say soxla mel ni yow ki nga rey amul woon famille amul woon doom amul woon ay waajur amul woon ay mbokk loolu buñ ko continuer muy wëy dinañ am lu ñu metti loolu ci suñu société te ñu nekk di jooy manque de sécurité nii loolu su wëyee dinañ jooy leneen lu dul manque de sécurité dëkk yi àttewoo charia yëpp amuñu genre problème yu ñu am ñun ci suñu réew ndaxte boo sàccee ñu dagg sa loxo boo reyee ñu rey la ci jàmm rek lañ nekk ñun ñii nag teggi li ñu indil dem jëli yëfu nasaraan bi yëfu tubaab bi bëgg ko appliquer ci suñu réew ñun ñooy gis lu ñu jommal fu ñu toll lii nag warul nekk lu ñuy bett wala lu ñuy jaaxal ndax aaxiru zaman la ñuy dund
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon nañu di ngeen dem ba meurtre nekk loo xamante ne day bëri ki rey du xam lu tax mu rey ki ñu rey du xam li tax ñu rey ko. ñun nag lu ñu war a laaj suñu bopp mooy lan moo tax ñu nekk 95% musulmans yeneen ñi ci des nekk ay chrétiens ak yeneen maanaam majorité dëkk bi yëpp ay croyants lañ ba pare ñu jël laïcité di ko àttewoo. wala ñu laaj ndax ñun ànd nañu suñu sago ndax bu mu jàmm bi dogagul ba tey Sénégal république laïque démocratique et sociale ba pare amuñu lu ñu neex ça veut dire que laïcité bi ça ne marche pas doxul pour ñun dañu war a seet leneen. fii ku fi bañ peine de mort rek dafa fekk reyaguñu sa mbokk maa ñu rey ku la jege suñu dirigeants yi ñoom dañoo nekk ci seeni immeuble ci seeni palais am ay garde ci buntu bi ñun nag ñun ñooy dox ci mbedd bi ñun la ñuy agressé ñun la ñuy fekk ci suñu biir kër di ñu rey ñun ñoo koy fay lii naaj ci ñun lay jógee c'est nous qui payons les pots cassés. kon lan moo tax ñun ñu koy dund ba pare di seetaan ñoo xam ne dunduñu ko xamuñu lu ci nekk bu ñuy génn ay garde de corps ñoo leen di topp ba pare ñoom ñu ñuy imposer loi yoo xamante ne arrangé wuñu. Gambie gii jege ñu kenn sañu fa rey ndax charia la ñuy àtte woo foofu ku fa rey dañ lay rey. ñun nag Sénégal ñu booti ci ginnaaw France rek ñu ñuy dicté ñun nan la ñu war a diriger ñun suñu réew. ñoo ñuy tracer loi ñoo ñuy wax li ñuy gëm ñoo ñuy wax lu ñuy doxalee suñu réew. mu mel ni daal ñun moom ñu suñu bopp esclavage moderne la ñuy dund suñu président yi ñu am ay gouverneur France rek lañ ndax toogaluñu fi sénégalais yi. solution nag bii dindi meurtre yi Sénégal lenn dong la ku fi rey ñu tëral la ci place publique ñëpp di la seetaan def la nga def doomu jàmbur buñ ko defee benn yoon dootoo ko gisati keneen di ko defati. gars yi ku teggi wax yàlla doo ci am ndam mukk doo ci gis loola neex moom mi ñu tëral charia ñu teggi ko teg ko fële jël loi yi keneen loi boo xam te ne doomu aadama moo ñu ko bindal musiba ak fitna yu bari dong lañ ci jëlee duñ ci mës a am lu ñu neex. lii nag cri de cœur la ndax mbir mi cin buy bax la amul ruq bu sedd fépp la mettiwee suñ si mënagul jëf dinañ ko naqarlu dinañ ci wax ba ñëpp dégg ko. soo seetaanee vidéo bi ba pare partagé ko ak say xarit ak say ànd jàmm ndax ñu mën ci jariñu jaay ngeen jëf. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kane di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.